jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 ñu neen leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info dal leen ak jàmm li gën a fës ci xibaaru suba teel gi da ngeen jukkee ci studio bi yanj bi di Buzz Actu 221 ni ki démb ci samedi gi nag kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye amoon na janoog taskari xibaar yi doon waxtaan ñëm ci lu jëm ci wàllu koom-koomi réew mi ak justice beeg yu ni mel weddi tuuma nag du ragal ndax Bassirou Diomaye Faye weddi na tuuma ba teg ci suuf am ñu ko doon wax ne daal Bassirou Diomaye Faye joxul presse bi seen gëdd ndax ba muy woote foofule mënoon na woo presse bi yëpp waaye dafa tànn ñu woo ñu fi des mu bàyyi na ci ginnaaw waaye lu ci gën a yéeme kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye cant ak gërëm la jagleel ñi nga xamante ñooy waa presse bi ndax jàpp nañ ne daal démocratie bu amee ci mim réew wala sax ci biti réew presse liggéey na ci liggéey bu am solo loolu moom moomee di Bassirou Diomaye Diakhar Faye bokk na itam ci lu mu waxtaanee taskati xibaar nee ndax bu fekkonte ne seen parti politique bi ci ñu choisiroon nga xamante ne mooy président Ousmane Sonko bu fekkonte ne moo nekk seen président 2024 dina gën a yomb ci ñoom waaye rawatina seen groupe politique bii nga xamante ni moom moo di Pastef dañoo baaxoo nga xamante ni képp koo xam ne jiital nañ ko ku mu mën a doon ñoom ñëpp dañuy topp ci ginnaawam jàppale ko waaye bokk na itam ci li nga xamante ni yàgg nañ ko xalaat di ko préparé muy pression bi nga xamante ne askan bi dina nga teg seen kaw yàkkamte rek ñu développé bi leen réew di Sénégal yàqu-yàqu yi am ci mim réew di Sénégal lu jëm ci wàllu justice bi ak koom-koom bu ndën mbir loolu lépp askan wi di xaar développement bu mucc ayib moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye bokk na itam ci lu ko taskati xibaar yi laajoon lu jëm ci wàllu pétrole bi mu tontu leen itam pétrole bi ñu bëree bëri ñoo ngi wax naan négociation mënu ci am mais en tout cas daal li ci mënta am mooy sénégalais yi nañ gëm seen bopp te xam ne négociation dina ci am te bu ñu négocier ba pare dinañ gis suñu bopp moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye laaj nañ ko itam lu jëm ci wàllu xëyum ndaw mi ku am formation ñu koy bàyyi xel ku amul formation ñu koy bàyyi xel ça veut dire que daal képp koo xam ne am nga formation dinañ la gunge nga dem ku amul formation dinañ la formé nga door a liggéey moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw bi ñu ko laajee ci wàllu justice tontu bu mucc ayib nee na daal fii Sénégal justice war na fi am indépendance warul nekk justice boo xamante ni dañ koy digal wala tax ñi koy tere muy bàyyi Bassirou leen daanaan réew mi dina changé de waaye lu ci mënta am bu leen fàtte ne am ñu toog seen ruq du mer bay futtu bu leen fàtte abonné activé cloche notification bi ñu ngi leen di dig daje ba beneen jotaay xibaar jërë ngeen jëf